ci benn dëkk amoon na benn waay bu tudd Ahmed moom nag jaaykatu ndox la waaye ku set la ku silwise la jëflante bu rafet muy jëflante ak nit ñi tax na nit ñëpp sopp ko. xebaaru waa ji daal dinay tasaaroo ci dëkk bi yëpp ba agsi ci buur bi tamit am ci moom cofeel lool daal di sàkku ci jaraafam bi ngir mu àndil ko waa jooju nga xam ne mooy Ahmed. jaraaf bi daal di wal fasam di wër ci marché yi ba dajeek moom bi mu ko gisee daal di koy àndil buur bi daal di waxtaan ak moom ne ko dégg naa sa melokaan dégg naa ku set nga ku silwise nga maa ngi sàkku ci yow nga liggéey ak man ci pale bi sama gan yi bëgg naa nga dima leen sërgal ndox dima leen toppatoor weeru dee ma fay la. Ahmed moom itamit daal di koy nangul buur bi ne ko amul benn jafe-jafe yow buur bu màgg bi. ci noonu mu dellu këram waxtaan ak soxnaam soxna si daal di d'accord ci la xëyee nag sol yére yu rafet jëm ca pale ba ngir commencer liggéey bi nga xam ne contrat la diggante moom ak buur bi. commencé di surveiller gani buur bi di leen jox ndox ak jus bu wàccee nag daal di ñëw ci buur bi expliquer ko li nga xam ne moom la doon liggéey ci journée bi yépp. buur bi itam daal di am ci moom cofeel lool di waxtaan ak moom dem ba relation commencé am seen diggante buur bi bu amee xalaat di ko laaj mu koy tontu ci xalaat boobu ñu jaxasoo ñoom ñaar lool. buur bi itam am confiance ci moom lool waaye ki nga xam ne mooy jaraaf buur bi commencé naa añaan ci ki nga xam ne mooy Mohamed ci pouvoir bi nga xam ne commencé na ko am ci palais bi ndax moom mooy jaraaf bi moo jege buur bi. ci noonu jaraaf bi daal di bàyyi ba Mohamed di dem mu dab ko ci yoonu këram ne ko yow Mohamed dégg naa buur bi muy jàmbat sa xetu gémmiñ gu naqari loolu nag faaw nga jéem cee wut solution ndax rus na la koo wax. ci noonu Mohamed daal di tontu jaraaf bi ne ko loolu ana lan ma ci pexe comme jàmbat na ko te man awma ci benn pexe. jaraaf bi daal di tontu Mohamed ne ko pexe bi ma ci am mooy sooy xëy nga jël musuwaar takk ko sa gémmiñ ngir xet gi bañ a àgg ci buur bi ba di ko lor. Mohamed tam daal di koy tontu ne ko kon baax na incha allah dinaa ko def comme ni nga ko waxee. ca ëllëg sa Mohamed daal di xëy sol yére yu rafet continuer liggéeyam waaye ànd ak li ko jaraaf bi wax daal di jël musuwaar takk ci gémmiñ gi. su liggéeyee ba wàcc daal di ñëw ci buur bi di waxtaan ak moom comme ni mu ko baaxoo defee su xëyaatee continuer waat ñëw ci ganu buur bi di leen servir ndox ak jus di waxtaan ak ñoom. benn bis buur bi daal di laaj jaraaf bi ni ko sa waa ji moom ana lan moo waral muy jël musuwaar di ko takk ci gémmiñam fan yi seetlu naa mu koy def. jaraaf bi ne ko buur bi damay bañ su ma la ko waxee nga daal di koy rey. buur bi ne ko déedéet du ma ko rey waa ji man sama xarit la te tamit am naa ci moom confiance. jaraaf bi ne ko moom day dafa wax ne yow sa xetu gémmiñ dafa naqari loolu moo tax saa buy xëy mu jël musuwaar takk ko ci gémmiñ gi. buur bi nag daal di mer lool daal di woo soxnaam waxtaan ak moom soxna si itam daal di mer lool mu ne ko kii day baadoo la dëgg la ak li nga ko defal ci teraanga yépp kon day faaw nga jël sa décision daal di koy rey ndax soo ko bàyyee ci pale bi dana la yeblu. buur bi itam daal di nangul li soxna si wax. ci noonu mu daal di woolu ki nga xam ne mooy chefu armée bi daal di koy wax ne ko am na kenn ci ñiy liggéey ci pale bi dana génn jaar buntu sàngam yor ab fleur bu génnee na nga ko rey te na nga ko xàmmee bu baax. waaye Ahmed moom daal dinay xëy continuer liggéeyam comme ni mu ko baaxoo defee. bi mu liggéeyee nag ba wàcc buur bi daal di koy woolu jox ko ab fleur ne ko lii cadeau la man maa la ko jox. bi mu génnee dajeeg jaraaf bi ne ko loo yor nii mu ne ko fleur mu ne ko ku la ko jox mu ne ko buur bi mu daal di koy nangu ci moom ne ko yow yàlla woo fleur bi man maa ko yàlloo ndax combien de temps may liggéey ci palais bi fleur bi la buur bi jox yow waroo ko jël man maa ko war a jël. ci noonu jaraaf bi daal di nangu fleur bi. bi mu génnee nag daal di daje kenn ci armée bi waa ji daal di koy rey. Mohamed continuer liggéeyam comme ni mu ko baaxoo defee bu ñëwee day servir ganu buur bi jox leen ndox ak jus waxtaan ak ñoom. bi mu liggéeyee ba wàcc nag daal di ñëw ci buur bi nag bi nga ko gisee dafa jaaxle lool daal di koy laaj na ko yow musuwaar bi nga takk sa gémmiñ nii lan moo tax nga takk ko. mu daal di koy nettali ne ko sa jaraaf bi de moo ma wax ne ma buur bi nee na sa xetu gémmiñ dafa naqari te moo ma wax sax ne ma jëlal musuwaar nga takk ko sa gémmiñ ngir xet gi bañ a lor buur bi te man dama laa warmaal lool. buur bi daal di koy laaj ne ko fleur bi ma la joxoon anamu. jaraaf bi tontu ko ne ko fleur bi de bi ma génnee laa dajeek jaraaf bi mu daal di koy nangu ci man ne ma moom combien de temps muy liggéey ci palais bi musuñ koo jox cadeau
mu daal di koy nangu ne moom moo ko mérito. buur bi daal di ree ne ko wax na dëgg moom moo mérito fleur bi waaye yow mérito woo ko. buur bi nag daal di xam ne waa ji Mouhamed ku baax la ku gore la. kon mbokk yi vidéo bi jàngat bu am solo la laaj. gis ngeen buur bi erreur bi mu naroon a def rey waa ji nga xam ne mooy Mouhamed te waa ji da ko jox cër loolu respecté ko ba tax na biñ ko waxee ne ko buur bi bëggul lii dafa daal di bañ loolu ba jël mouchoiram takk ci gémmiñ gi ngir bëgg lu neex buur bi. buur bi nag benn nopp ak luñ ko wax mu gëm ko taxoon na mu bëggoon a rey ki nga xam ne mooy Mouhamed ci erreur. amaana benn nopp lu ñuy faral di wax la mais du lu baax ndax erreur rek ci ngay dund. waa ji nga xam ne itam moom mooy jaraaf bi liy sonal doomu aadama yi sonal na ko mooy añaan te añaan nag baaxul ndax boo ko defee da ngay yéene doomu aadama lu bon te nit ki loo ko yéene rek bu yàggee ci sa kaw lay këpp ndax olof day wax ne yéene néeg la borom a ci fanaan. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kenn du nekk ab jullit lu dul li nga yéene sa bopp nga yéene sa moromu jullit te doomu aadama bu nekk yéene na boppam lu baax kon loo yéene doomu aadama rek na fekk mu nekk lu baax.